salaamaaleykum sama gars yi jaar naa leen bon ñaari onduleur bu fekkee da nga am ñaari onduleur def ko en parallèle montage en parallèle da ngay gis xam nga bii mooy onduleur mère bi bon onduleur mère quoi da nga koy régler HS mais en PAL quoi da nga koy régler PAL système bi du nekk automatique da ngay def système PAL ba pare nga def HS nga régler ko HS parce que mooy mère donc onduleur mère HS la war a nekk donc bii onduleur bi da koy jàppale da koy kii quoi day indi dooleem yokk ci fii moom la ñuy wax SL maanaam slave bon ñu dégg anglais comprendre nañ quoi donc mooy comme bon disons bii moo koy soutenir daal bii mooy mère bii moo koy soutenir comprendre nga parce que yenn saa yi nga am onduleur bii par exemple ñu ne 5000 la nga jënd ko onduleur bi amul kattan pour gérer sa consommation par exemple mu nekk par exemple 5 kVA amul attanul nga jëndaat beneen xam nga da ngay jënd il faut nga jëndaat beneen teg wala soit nga jënd bu gën a mag bi bu ëpp c'est-à-dire que comme tey nga jënd 10 kVA quoi wala côté boobu boog léegi xam nga loolu mun na indi beneen budget pourquoi pas ngay jënd beneen onduleur bu 5 kVA nga def lu ñuy wax communication mu nekk en parallèle léegi puissance bi day ñëw yokk ci bi comprendre nga donc de ce fait que bu fekkoon 5 la nga yokk ci bi di nga am 10 kVA donc câble de communication yi ñoo nekk nii ñaari yi ñooy câble donc onduleur da ngay xool tamit ndax compatible nañ ndax am na ay câble de communication donc yii nii 2 départ yi ak bii muy 4 yii ñooy câble de communication yi mooy ñëwaat fekk si bii comprendre nga donc loolu la